waa vidéo bu bees prestation bu exceptionnelle la ñuy def tey fii ci Sorano prestation bi lan lañ ci mën a jàngat tey ci show de légende bi. waaw mais kontaan ci prestation bi liy jóge suñu xol moom la ñuy jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu def li ñu doon wax naa ko sànq ne ñoom ñooy ay légende parce que ñoom ñoo tax ñuy def li ñuy def moo tax tey on s'est donné à 100% comme on dit dans le jargon kontaan trop parce que jàmm ci la lépp xaj di fàttali ko ak jamono démb tey après nag dëgmal suba ci jàmm ak xéewal on est très content d'être là waa vidéo bu bees ba woon ñoom ñoo fi nekk ba tey Sénégal moo ñu jox lépp lu ñu am tey 25 ans après ñu ngi nekk à travers le monde def affaire yu mag a mag a mag te ñoom ñoo ñu jox boobu énergie donc énergie boobu lañ leen ci jéem a delloo à chaque fois tey dafa mel ne public bi dañ leen namoon. mais ñoo leen raw non franchement tey moom jour communion la jour remember la donc c'est toujours des émotions fortes wax dëgg yàlla ak sa public bi nga màggandoo donc tey moom franchement c'est la fête macha allah est-ce que yii warul mën di am tout le temps ci Sénégal pour gën ñu mën leen di fàttaliku ñu xam ni hip hop dafa am fu mu jógee. bien sûr yu mel ni li commentaire bi waxee dañ ko war di perpétuer Sénégal dëkk culture la dëkk musique la dafa war même à l'image de Pendra bi organisé bi dafa gars yi dañu war a organiser parce que culture dafa nekk yu à la fin de tout processus de développement culture dafa accompagné bu nekk organisation bi bëri toute notre obédience confondue muy mbalax beeg musique urbaine beeg lépp Sénégal dëkk culture la culture day yokk jàmm ci réew football ci culture la bokk gastronomie ci culture la bokk même religion bi c'est culturel parce que ni ñu koy defee bokkul ak feneen ci àdduna donc culture mooy lépp moom mooy caada donc dañoo war a di ko fësal suñu gën a rafetee ci ay respect ci ay valeur te ñun ci loolu lañ teg suñu tànk et je pense que dañoo war a fësal yu mel ni déggalante ak public boo xam ne ça fait plus de 30 ans ñu suivre le hip hop le rap Galsen tey ñu mel ni lu bees la et vraiment public bi laay delloo lépp waaw. yéen tey monument ngeen ci hip hop Galsen lan nga mën a wax tey new generation bi. waaw new generation bi li ñuy wax dañ leen di encourager déjà ñoo ngi tenir flambeau bi bu baax donc gën a góorgóorlu xam ne war nañ ko yóbbu fu gën a sori ñun fi ñu ko yóbbu war na gën a yaatu ñun fi ñu ko yóbbu mu da yóbbu ko fu gën a yaatu ñu ngi ci waar bi amul découragé nañu xam ne c'est un très long chemin mais voilà li ñuy ñaan rek mooy ñu yóbbu ko fi mu gën a kawe ni Lions yi def fi ñu yóbbu Sénégal ñoom war nañu yóbbu foofu hip hop rap Galsen waaw. Matador pare na pour décentraliser mbir yi wàcc ci zone nord bi. waaye ñun jógewuñu fa déjà je viens de Tamba Kédougou benn tournée donc vraiment si les moyens sont là dinaa wax ak organisateurs yi si on peut déplacer ça dans les régions yi gën a reculer parce que am nañ fa public tamit boo xam ne peut-être yu mel ni duñ mën a déplacer ñëw ba Dakar mais ñun war nañ mën a déplacer dem foofu vraiment. naka nga fas yéene dundee tey événement bi. salaamaaleykum DJ Belifa maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan di nuyu waa Waala Events waa Richard Toll waa Rose Sénégal waa Sénégal monde entier waaw tey bii mooy deuxième édition ñu ñëw si show des légendes daaw ñëwoon nañu woon Grand Théâtre ren ñu ñëw si Sorano donc lu ñu koy féete mooy fàttaliku jamono rek fàttaliku jamono suñu ay oldies parce que ñun ay génération. mais tey da ngay bokk ak public sa grand DJ Awadi Degeti et tant d'autres ak le grand Pendra ban message ngay wax quoi est-ce que il est jotul aussi tamit lu mel nii ñu koy def waalo. waaw mais maa si doon waxtaan ak sax Pendra ñu ngi ko est-ce que waru sax def show des légendes tout parce que tamit mu yem Dakar c'est bien mais des fois mu dugg si région yi dugg si biir Sénégal tamit day am solo parce que am na ñoo xamante ni bëgg nañu ñëw mais des fois ñu mën a ñëw des fois nag gars yi fekk ci leen dina am solo mais loolu ñu siy liggéey te dinaa si jéem a dinaa si waxtaan ak Pendra ak ñoom awot yi ñoom dégg ci waa Possibilation xam ne ñooñu sama ay grand nañu sama ay mag nañu bon donc si ñoom ñu découvrir rap ba rap ay 92 donc day am solo quoi yu mel nii moom bëgg nañu franchement mu ñëw si suñu zone boobu quoi. ci biir moo dàq. maa ngi ñëw à tout à l'heure. kon ma bàyyi la DJ Las. merci beaucoup le grand Babs Rosso DJ Las moo koy xoos. booy tey yaa ngi fi en Sorano ci show des légendes tey da nga bëgg a dund hip hop pur et dur. waaw si gannaaw loolu ñu ngi nuyu gars yi di leen sant bu baax a baax di nuyu Rap Jolof Sultan nga xam ne tey fii waalo yi ñoo ñëw ñu wan ni daaw ñu ngi ko feete woon fële ci Grand Théâtre ren ñu ngi ñëw fii si Sorano di dem seetaan suñu ay grand dund hip hop li nga xam ne moom moo nekk suñu deret ci loolu lañ nekk nii pour ñëw teewee. kon nañ lay bàyyi nga àgg ci biir. maa ngi ñëw topp la ok les gars merci.